yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo ñi ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi da ngay fomp muy gën a rafet fii dong la ci Taïf Karo Jibi Bamba mooy gérant bi karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi nga mën fi fekk karo italien espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60-60 wala poli 1m20 yii nga xamante ne bii pour salon la salle de conférence wala couloir ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn ay carreau faïence pour cuisine wala toilette lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fii yow mi soxla ay carreau parquet gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire Taïf Karo moo ci mën ay carreau grès salam grès émail wala grès poli 60-60 ay pâte de verre ba ci ay plinthe ay marche escalier wala contre marche ay carreau espagnol 60-60 40-40 wala 50-50 nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo mbokk yi nee naa la roy du nuroog pire te ki mën ak kiy jéem bokkul jëlal suñu numéro téléphone jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk. baax na léegi man damay soog a wàcc nii sax mais maa ngi déglu seen débat bi gars yi ni fi di wax rek mais Bakary lu fi jar wax Birame Souleye àdduna jar wax xam nga man lu may bëgg Bakary gis nga àdduna ku ci nekk da nga am sa point de vue waaw ku ci nekk da nga am sa façon de parler waaw dafa am ñoo xam ne jëruñoo toll xam nga tey ku mel ni tey Sonko bu génnoon wala Jomaay génn wax bii booba waa ku nekk mën a jóg takk say rajo di wax lu tax mais Birame Souleye li mu wax moom la concerné ba tey dañu nekk ci man li ma bëgg mooy man tout le temps fi may waxee mooy gis nga làmb Bakary non mais xaaral yow dafal nak bul bët yow da ngaa taxaw ne bu doon Sonko moo wax wala Jomaay sax nga ne waaw gars yi mën a wax léegi moom kan ça veut dire que yow da ngay remettre xaw ma Birame Souleye comme zéro quoi. non si je comprends. Bakary parce que xam nga lu tax. nga moo tax. may ma tuuti rek. non mais damay bëgg mu leer parce que am na fu débat bi toll bul yaakaar ne dinañ la bàyyi nga kii nga xaabaabal. damay bëgg mu leer. dama ne ndax yow ministre bi nga xam ne nii tey moom moo yor tekk Sénégal moom ngay wax ne dañ ko war a réduire à zéro moom mi yor pétrole beeg gaz beeg yooyu. ça veut dire que yow mii di wax yow xamoo politique. Bakary dama ko xoolal man dugguma affaire politique. mais oui affaire politique la. waaw même tuuti politicien moo wax. Bakary may ko mu développé. bàyyi man développé xam nga li tax man yow nekk yow live mooy loolu quoi man soo day wax dama am sama point de vue nga am sa point de vue. aja Mara ñëwal. rompe dégg nga tegal tëj sa gémmiñ gi ba ma pare yabaate xam nga lu ma bëgg. xamuma ko de xamuma ko bul wax xam naa ko te xamuguma li ngay wax. Bakary mënoo maa bàyyi ma développé. xamuguma li ngay wax loolu xam naa ko xamuma ko de bu ma dugal xamuguma ko. leer la lay wax day leer. xoolal bu dee lii la ba ma noppi bàyyi leen ngeen wax ba. ñëwal. yaa dugal sama tur ci bi waxal rek. parce que xam nga lu tax man li may wax c'est important parce que man du ma nekk ci débat bu amul importance wala doxul du ma wax loo xam ne tegawul. man tool Matar waxal rek yii yëpp day gudd ku ñëwal rek. man tool boobu xam nga lu ma bëgg. làmb dafa toll ci étape boo xam ne si amul président bu mën a toog fii tey ci Sénégal te làmb la dox nu mu war a doxee loolu amut existé wul fenn parce que xam nga lu tax sunu culture la sunu cosaan la ñun ñoo ko moom loolu force la. yaa ngi Italie de continue. même tuuti rek du question xoolal ay waa d'accord mais xam nga bëgg Weuz Diambar dama bëgg ñuy débat ci débat boo xam ne si lu am importance la xam nga tey ministre bu toogee wax xool Matar da ngay développé. xamal non maa ngi développé amul tax. man su may wax Bakary damay am envie dugg ci live am mais day rompe. Bakary may ko mu développé ba mu daaneel. li may wax mooy tey li fi may développé mooy moom dafa am point de vue am génn wax ko. ngeen xool Sénégal ci état bi mu jóge tey problème politique bi yëpp ku nekk doon xalaat tey ñoom Sonko jël réew mi parce que ku ci nekk da nga am yaakaar réew mi ci la mën a amee changement. loolu yàlla dogal ko
ku ci nekk tey ñu fal la tey li nga war a doon nga war a liggéey loo xam si ku ci nekk askan wi da nga ciy gis sa bopp wala tey su boobaa ñoo way waxat dootu fayati ci Sénégal ñoom demuñu concentré wu ci loolu ñu nekk fii di dugg ci ay dabaal ku la tudde drapeau ku la tudde loolu amul sens xoolal Weuz Diamba jërul tontu jërul kenn di ci dabaa jërul kenn di ci gis sa bopp parce que fi réew mi toll tey ak fi situation bi toll wax yooyu moo fi amul sens amu fi sens jërul mer jërul gis sa bopp parce que li tax mooy Sénégal dafa am nu muy fonctionner Sénégal dafa am fonctionner mooy dëkk mun na dox Weuz Diamba sans culture dëkk war na mën a dox tey sans équipe nationale tey bi nga xam si football monde bi la ku ci nekk tey sa dëkk day xëccoo ku ci nekk da ngay def li nga mën ndax sa dëkk am titre wala sa dëkk gagné moom mi wax boobu dañ ko def ministre des sports namay wuñ ko kon loolu du débat moom waru cee dugg kon wax bi léegi man Matar Matar Gueye xoolal newuñu 2STV wala Bantamba xaw ma feneen Matar Gueye li ma la bëgg a xamal mooy leen yow tey waroon nga am niveau de dépassement boo xam ne nii yow yaa ngi Italie ñëwoo Sénégal yaa ngi Italie Matar Gueye liberté d'expression dafa am benn ñaareel bi kiy wax du n'importe qui kiy wax moom moo yor yéen seen tekk yi xaaral defal ndànk boo déggee lu tax ma la koy wax moo tax ma dama bëgg nag ñu ñëw ci xam-xam waa déglu ma ci xam-xam la ñuy ñëw defal ndànk dama ne la ci xam-xam la ñuy ñëw ma loolu duma ko accepté de kii baaga non xama indiwaat Weuz may ma ko rek kii Matar mi may ma ko xama ñëw xama am ko indil benn deux mois wala Matar ñun ak lu làmb nekkuñu ñoo tontanteeg ministre bi ñun ministre bi li mu wax ñun dañ cee ànd ak moom mais dafa am ñu nekk ci biir làmb ñu ñëw di attaquer ministre bi ñooñu la ñuy ñëw ñooñu la ñuy waxal ni leen yéen ñoom ni ñuy waxee ministre bi am na droit wax li mu wax ndax yàqulul dara làmb man déedéet Matar xaaral ma daane Matar amul droit wax li mu wax de waa léegi dama ne la waxuma loolu man tonto ma ministre bi nan moom moo raisonnable lii yow Matar Gueye ministre bi ngay réduire à 0 te naan bu Jomaay waxoon ak bu Sonko waxoon gis nga ministre boobu noonu moo yor suñu pétrole moo yor suñu gaz li gën a am solo ci Sénégal moom lañ ko jox boo bëggee dégg dëkk benn ngi noonu ñaareel xaaral ma ñëw xaaral dafay fekk gaz bi ak pétrole bi ba pare ñoom ñu gagné ci lañ ko jox doo ko joxe waa léegi non gis nga yow li ngay débat xam nga man débat wu ma loolu da may bàyyi ma daane pour nga comprendre fi may waxee xam nga ma la laay soxla cognitif bi na doon loo xam ne nii tey xel mi dina ko xalaat pour ñu war koo mën a bañ a rectifier waat maanaam ñu teg ko ci yoon dama lay expliquer ne la ministre bi taxaw ne ñun gouvernement bi bu ñu kenn tuddee ngénte ci làmb xawaare soirée benn kër rek ñoo génn di kaas muy waa làmb te waa làmb nag ñoom ñàkk doom ak ñàkk fulla ak ñàkk fayda dong nga tax bu dëkk bi tojee xaaral ma ñëw xaaral bu dëkk bi tojee ñu ne làmb bu dëkk bi yàqoo ñu ne làmb nervi ñu ne làmb te ñoom seen jëmmi bopp seen ki nga xam ne moo leen jiite war a mën a wax du wax dañuy farew te bañ demee ci jour même jàkkaarloo même bi saa waay jëlee nguur gi seen commentateur traditionnel yi ay ñoom Fadam ak ay ñoom Bourgueux ñoo fi taxawoon ñii naan votal leen Amadou Ba kon yoon la ci yoon laa lay waxaat ku dul doonul biram su lay sax gàddal mer làmb keroog mbër yi bu ñu leen soxlaa punkal yëpp ci gouvernement bi lañ dem bàyyi booy plus de 60 booy xaw ma ñaata xaaral ma ñëw plus de xaw ma 60 et quelques booy dee ci naqar yi metti yi am fi gars yi génn gaal bi dee fi ñii ñu tëj leen ci biti ay Maroc ak fu ne booy ne ci dëkk bi amuñu liggéey di wëndeelu di taxawaalu dañuy dem bu mujj gi booy bu ci amoon courage sax am jom fu laak fayda da nga mujj dem sàcc ji wala ngay mujj dem defi leneen lu dul leneen yow Matar Gueye nga taxaw naan non kii jarul tontu ki nga jarul tontu moom ngeen dénk seen koom-koom te ñi ciy wax xaaral ma wax la ñi ciy wax ñii yëpp xaaral ma ñëw dama lay bàyyi nga wax après waaye ñi ciy wax dama lay expliquer ñi taxaw wax contre ministre bi ba dëkkale ay saaga amuñu sax certificat amuñu diplôme jànguñu jonguñu kenn jongulu leen amuñu xam-xam ci dara amuñu diplôme sax journalisme yaa ngi comprendre léegi yamal foofu looluy dëgg bi yamal foofu looluy dëgg bi man dama lay wax rek man gis nga gis nga du seen morom wuy ma bi ma wàccee ba di may ñëw débat yu ci bari loolu ñoom loolu def ñoo la concerné man jëluma défendre ma kenn kon loo yëg ci débat loo bëggoon a wax déglu ma rek may ma tuuti ma ñëw man ñooñu loolu ñu wax
ñoom loolu la concerné man seen wax ak yooyu ñu wax man concerné ma man sama point de vue laa andi teg man li may wax mooy Bakary damaa bëgg nga déglu mu bu baax ñaata xale yoo xam ne ñi ngi ci làmb ji bi Sonko départ ba léegi ñi nga ànd ak Sonko di rayante di ko jàppale gaañu nañ ci daw nañ ci génn réew mi lépp ñoo xam ne si ay bëri làmb la ñaata ñoo ànd ak tey waa kër Sonko yi. waaw léegi loolu noonu pour lan la woon nga yaakaar. may ma Bakary toog may ma àggale yaa ngi dégg li ma la wax man su may wax damay généraliser parce que man Matar Gueye mii ngay gis rek man yàgg naa bëgg Sénégal am changement parce que li ñu doon dund su ma demee Sénégal xol bu jeex laa fay jóge ba ni may ñibbisi mérito wul sunu dëkk Sénégal moo mérito wul loolu non dégg may ma tuuti rek may ma tuuti ma ñëw xol li may wax ni Bakary déggu la ma la wax rek yaa ngi dégg li ma la wax léegi tey yàlla dogal na tey ku ci nekk tey li nga doon rêvé dëkk bi am changement ñu changé président Sénégal am beneen xar kanam tey ku ci nekk kontaan nga man damaa fecc bay bëgg dee ndax xol bu set mais xamul lu ma bëgg sama débat bi may débat ak yow nii di ci wax ak Weuz jàmbaar bi dugguma pour défendre ku ci wax ma Samba wala ku ci wax ma Demba loolu ñu wax ñoom la concerné ba ni ànd ak Macky Sall ñoom la concerné sama yoon nekkul ci loolu yaa ngi dégg li ma la wax man li ma bëggoon mooy ñu am régime bu bees yàlla dogal ko man kontaan naa. on dit régime. waa dëgg xool pas régime. xam nga bëgg mu leer rek parce que am na moo yoo xam ne mën nga ko utiliser français lay doon te du bokk ak la muy tekki xam nga lii moo dal Fadam lii dal Boucher lii dal Bour Guéweul li ngay def nii. wala man yooyu concerné wu ma déglu ma la loolu man. loolu focus wu ma ci Bakary déglu ma loolu focus may waxee man xam lu ma bëgg a Weuz yéen xale yu mbër yi nekk ci làmb ji tey yaakaaroon ne lu dul làmb te tey bari na ci tey bu doon 80 personnes boo jëlee 70 yëpp tey waa kër Sonko la ñu àndal dëggal wala lu dëgg. jeunesse. waaw jeunesse. boo bëri damay mu tuuti rek yàlla dogal tey changement am. ak fi làmb toll ci Sénégal ñun suñu dëkk muy làmb di suñu culture développement la ci biir Sénégal kon loolu waruñu ko caaxaane lu ñu war a épauler la lu ñu war a teg loxo la lu ñu war a. da ngaa dégg ñu ne culture bi dañ koy dindi. waaye ba même waxoo Bakary. du débat s'il te plaît li ngay def ni du débat. Birame Souleye amul fu mu waxee ne. Bakary dañ koy tëj. te bul fàtte ne CNG. ci gouvernement bi la bokk. Bakary CNG ci. gouvernement bi la bokk ci sport la bokk. am na yow lan moo la yàq. Bakary gënoo xam gënu intelligent nit ñi dama bëgg nit ki bu dee wax da nga koy jox cër nga bàyyi ma li may wax nga naa ma li may wax lu damaa yow lépp yow mën nga fi gannaaw bul bokk golo gi dañuy waxtaan. bokkuma golo wala xoola yaa ngi taxal sa t-shirt bi sax mi ngi ñuul. man fu ma sa live fii may ma tuuti rek gannaaw bu def yooyu nag xoola yaa ngi taxal t-shirt bi nii xool mi ngi may ma tuuti dama am sama abi dugg sa live di wax ak yow dañ koy cadre ci yoon mënoo ko man ba bàyyi la nga continuer sa live amul problème da ngay daw ci xalaat moo fi nekk tey da nga am sa Matar Gueye da ngay def jàmbaar mi dafa am abi Matar Gueye boo quitté live bi man du ma metti xam nga lu tax nii nga def bàyyi làmb ji dem Italie Matar bàyyi ma xam nga li problème mooy da nga soof waaw léegi Matar baal wàq ci korité gi da nga soof quoi nit bu dee wax da ngay bàyyi mu développé développé yow da nga yaakaar yàgg na intelligent nit ñi wala yàgg na jàng wala yàgg j'ai jamais dit ça pour lan non j'ai jamais dit ça adduna dafa tëdd noonu nit ku nekk sa point de vue adduna nit ku nekk xalaatam waaw Weuz jàmbaar Matar yow sa xalaat dañ ko gis da ngaa bàyyi làmb ji dem Italie loolu sa xalaat la woon dégg li ma la tey boo taxaw naan ma non mais làmb ji man li ma bëggoon Birame mii moom moo wax jarul déglu ndax lu Sonko du kii laa ne mais bien sûr parce que xam nga ta Bakary man li ma wax foofu dama fu ma ko teg parce que xam nga lu tax xam nga tey man mënu ma comprendre tey état Sénégal ni mu toll tey njëriñu làmb tey ñaata nit ñoo ci dund man défendre ma kii défendre ma kaa man xam nga ma bëgg mooy bu ñu am buñ ko caaxaanee loolu dañ cee war a teg loxo tey mu gën a jëm kanam yaa nga dégg ma la léegi moo tax dafa am wax yoo xam si amul importance parce que xamul tax man sens sûr au certain bi mooy Diomaye Faye bi nga xam si tey moom moo nekk président Sénégal lii ministre bi wax du génn di ko wax Sonko lii ministre bi wax kenn du ci génn di ko ci wax c'est Sonko pas Sonko yaa ngi dégg la kon loolu jërul fukki jërul débat jërul def dara amul parce que amul benn importance xam nga moo am importance mooy tey xale yi nekk ci làmb nan lañ ci war a mën a gisee seen bopp parce que c'est normal seen carrière bépp dañ ko concentré wu ci làmb
war ci làmb war a am ci làmb lu bari ba fa tey làmb tey boo xoolee tey dafa jege benn côté ñii dañu am combat ñii dañu am combat yooyu moo jaral lijjanti parce que làmb kenn mënu ko fay Sénégal c'est impossible mënut a nekk làmb tànk kanam la am mais amul tànk ginnaaw. gis nga ñun dañoo bëgg affaire détail làmb dañoo bëgg détail waxu kasaw wax yu sew. pour man ministre bi li mu génn wax amul kenn koo xamante ni war ngaa mën a yëkkati beneen kaddu di ko ci teg. wala nga koy naqarlu parce que soo xoolee ñoom muy pouvoir bi nga xamante ni ñoom dañoo toog seen campagne yëpp lan la mooy système bu bees changement lan mooy changement mooy jëlee fi li fi nekkoon indi fi beneen xar kanam bu bees dëgg mais buñ la wax leen loo xamante ni nga xool si arrangé wu la yow personnel rek nga ni non li bëgg a diaboliser nit ñi ak pouvoir bi fi nekk dafa teel ndax xeex teel na trop bii ni gars yi ko xeex ay at ay bakkan tuuru ci am ñu ci ñàkk seen liggéey ñii tëdd ci kaso ñu musul tëdd kaso ñi dee ci gaal ñi seen tànk dagg ci yow nga ñëw commencé amaguñ sax une semaine ci lii bi nga bëgg a ñëw bëgg a indi ay détails yoo xamante ni mooy loolu te détails yow ay sax ñoo baaxul ci làmb gis nga lenn sax yow ministre bi taxaw suñu taxawoon tag première làmb am ñu tuddee ko benn ministre ci Pastef gars yi lan la ne wax mais ñii ñoo fi nekkoon naan non kenn du leen tuddee lii kenn du leen def lii ñoom ñooy njëkk a kaas ñoom ñii di wax lii ñooy njëkk a kaasaat loolu noonu ndax ñoom ñoo woote rupture comprendre nga parce que li fi doon am mooy depuis Ablaye Wade ba léegi da ngay jël benn ministre tuddee ko làmb mu indi la budget boo xamante budget boobu yëpp ñun askan bi léegi poids te ñun xamuñu si dara ñoom politiciens yi duñ jël lenn loo xamante ni seen poosu bopp la ñëw di ko def ci genre campagne lañ koy def xalaatuñu ko xaalisu nit ñi la ñuy jël xaalisu Sénégal te làmb dugal ko ci làmb bi gis nga làmb tuddee ay drapeau sax yoru ko ndax ku ko su promoteur yaakaaroon ci loolu kon làmb dee na ñun suñu yaakaaroon ci ay tuddee drapeau pour làmb dox kon mën nañ tëj làmb lenn mooy su taxawoon nii làmb non bu fi benn sponsor ñëw di sponsoriser làmb su boobaa ñun di leen du xeex ak moom ndax xam na ni sponsor moo yor la exactement ñëwoon taxaw ni bu fi kenn tëgg làmb wala bu benn promoteur ñëw tëgg làmb su boobaa ñun dinañ ñëw jàmbaarloo moom ni ko yaa ngi bëgg a làmb mais bu leen ma tuddee làmb bu leen ma tuddee ngénte bu leen ma tuddee soirée ñun làmb yi da ngaa dégg ñeneen ñun rek ñoo si jug bëgg a ñëw garaawal wax ni comme si ñun rek la tudd ci làmb ci lii bi te nekkul ñi ko war a wax sax ñoo ko wax su fekkoon promoteur yi nga xamante ni ñoom ñoo génn wax wala mbër yi nga xamante ni ñoom ñooy acteur principal yi génn kaas sax ñu wax ñu ni la da nga naan sax bu fekkoon promoteur yi jàng yi ñoo génn wax waaw nag gars bi niveau bi muy waxee niveau intellectuel la waxee carrément maanaam dafa daan am lu fi daan xew mooy da ngay tuddee ministre wala député mu jël ci keesu dëkk bi tëmbal ci làmb ji benn 10 millions wala benn 5 millions dem ca këyit ba déclaré ne 25 millions la def mais loolu est-ce que ñëpp xam nañ ko faaw am benn niveau bi pour mën a comprendre loolu moo tax may wax ne maanaam xar yi nga xam ne ñoo génn wax ku ci mel ne xaru Fadam xaru Boucher xaru Bourguéwal samay gars lañ waaye nag man dëgg gi man fii la ma fekk fii la may bàyyi maanaam li ma leen wax mooy ñoom dañoo war a yi ñoom ñooy dernière ñu war a mën a wax ci Sénégal parce que xam nga gis nga dama gis ko commentaire léegi gis nga am na loo xamante ni mënul gis nga ministre salaire ministre xam nga ñaata la 3 millions 500 yow nga tëgg làmb mu yëkkati plus de 10 millions jox la wala 15 millions jox la kon yow xam nga ni jëlul salaire am jox la déedéet gis nga su demoon ñu woo ko ñëw di ko audit ñoom dina dem par exemple ni ko dama doon campagne leen ko def ni lii dama doon campagne pour askan bi pour lii defar naa ci ay tiset joxe naa ci ay lii nangam sangam loolu suñu xaalis lu réew la budget boobu yooyu yëpp ci ñun lay dalal te làmb man war na mën a kaas leneen xam nga lan lay xaar si ñoom ñu xeexal ñu ba sponsor ñëw ci làmb ñu xeexal ñu ba nga xamante ni làmb fi mu am muy 5 mbër yi nga xamante ni ñooy noncé millions yi ñooy lekk millions yi ñu mën a décentraliser ñu mën ko tas ci booy yi ñëpp mën a fayeeku mais làmb soo xoolee kenn ñun ku ci yaakaar làmb ñun torox na ndax at bi yow benn yoon da ci bëri te kenn fay yu na si millions yoo xamante ni mën nga ci jariñu man de jàmbaar boo bëggee dégg-dégg amul kenn ci taxaw fii naan làmb lañ ci yaakaar jàmbaar man jàmbaar wax naa la nee naa la fii koo fi gis demoon nañ fi ba ñii di wax ci télé yeeg ci Instagram yi di tas ay làmb ak di yàq làmb man
musuma nangu sax ñu dugal ma ci ay détails am man moom am naa fulak fayda goo xam ne nii man nit soo waxee loo xam ne d'accord damay taxaw ne d'accord carrément waaye dama ne leen suñ bëggee ministre yi respecté ñu respecté làmb nañ ut communication boo xam ne ni tey mën nga cee wax nit ki mu respecté la mais yow tojoo fenn yow jiitoo société yow doonoo amoo sax carte membre làmb yow ñu xajal leen ci làmb yéen ngeen ñëw ñenn ñi doon ay comédien wu làmb ñi doon ay commentateur kiiwu làmb ngeen bëgg a taxaw waxee leneen fu ngeen ko teg fan lañ ko teg man buuse sama waay la de buuse sama waay la mais buuse dafa juum Fadam moom daa juum ba juri xaw ma fan la wéeru mais ñoom danoo juum ci communication jamono xamul tax sax man en tant que mbër may génn di wax parce que dañ ni waa axlu làmb ñoo génn wax parce que su boobaa man génnewuñu ma sam boobu promoteur bi génnewu ci boppam te gisaguñu kenn ñi nga xamante ne ñooy acteur principal yi tax ñu naan làmb ñu génn wax ci mel ni CNG gisoo ñu génn promoteur gisoo mu génn wax ci mbër ndax promoteur yi yaakaaruñu ci ñoom su fekkee promoteur dëgg promoteur laaw dina def ay demande am xool nu mu mën a taaralee bésam ndax gis na fi Aziz Ndiaye des fois day tuddee koo xamante ni génn àdduna mu tuddee ko drapeau bi rendre hommage kon kooku xam nga ne xaarul ci ku mu tuddee drapeau pour journée baax wala mu dem tuddee ko benn Bécaye Mbaye ba pare yëkkatiwaat xaalis ni ko am dama jënd ay nag lii dama la koy sargalee pour man loolu kon du détail ci làmb du lii ci làmb quoi du benn point boo xamante ni war nañ ci mën a suuxat làmb ay bu leen ma tuddee drapeau buñ ko tuddee parce que xamoon daal ñun Sénégal dafa am lu ñu tardeel muy loo xamante ni ay détails inutiles yoo xamante ni mën na ñàkk ñi nga xamante ni bu leen ma tuddee ngénte bu leen ma tuddee lu bari ñun moo ñu tardeel yoo xamante ni du farata ñu bëgg a jël suñu koom-koom yëpp bëgg ci këpp ba pare ñu ni dañoo bëgg avancement dañoo bëgg nii imagine benn Sénégal benn wës taxaw bëgg di jaay jomma ñaaw war a ngénte budget matul 1 million mu ngénte 2 millions xëy di leb yi bor xëy di fay bor wala di ñaani ndéeti yow xanaa gisoo sax suñ ceeb boobu noonu ñu ne ceeb bi duñ ko lekk ceeb parfumé la ñuy coob ba pare naan dëkk bi daa métti xam nga Sénégal man comme li may waxal rek man su ma gisee jeunesse boo xam ne nii lépp gis nga professionnalisme la professionnalisme dafa am solo ci doomi aadama wose nit ku nekk am na lu ñu la war a mën a identifier mais ñi yor micro yi yëpp nag ci kaw ba ci suuf ñoom ñëpp laay waxal bu ñu leen laajoon carte journaliste amuñu ko tey animateur ci dëkk yi da ngay am carte juste pour wax la maanaam dëkk buy dox normal ba loolu moom mooy mën a tax sax nit ki xam lan mooy la liberté d'expression am fi mu commencé ak fi mu yem parce que nag sa liberté d'expression mi ngi yem fu liberté ñeneen ñi commencé dëkk bu ñu war a dawalee ci principe juridique ak yelleef dëkk boo xam ne nii tey policiers yi war nañoo mën a xam lan mooy usage de la force lan mooy théorie usage de la force pour ñu mën a utiliser usage de la force maanaam dëkk bi lépp la ñu war a mën a defaraat A ba Z bu ñu ko bëggee defaraat nag moom ay punkalum góor yoo xam ne nii tey tekkiwuñ dara ci làmb ñu ko ñu leen benn ndong bay tànk ci làmb ñu bëgg ñëw yàqal waa làmb ñii dañuy yàqal waa làmb en fait maanaam concerné yi yéen ñi war a bëri ci communicateurs yi ñu ngi leen di yàqal parce que bis buñ dugalee ci bopp gouvernement bi ñoom ak seeni wax yu ñaaw ba gouvernement bi ŋànkal leen daal ñu ñoo ci perte ñoo di lay grand perte kese maanaam yenn stade yi mënatoo leen koo am te bu leen neexee tëj stade bi ne dafa nekk en travaux carrément nga soxla sécurité mun la doo jox sécurité mënoo ci dara waaw te doo ko fa def doo ko su nee la làmb du am kon maanaam ñun ins bii nii comme nguur ñoom lépp lu ñu yaakaar ci seeni loxo la nekk kon ñun waru ñoo mën a jéem a naan dañuy jéem a di xëccoog ñoom wala di leen wan ni ñun ànduñu ak yéen xam nga dañu ko jëwee avant élection yi parce que ñoo ñu ëpp ay visibilité xëy na mëdu ndaw yi rek ñoo ànd ak parti bii nii billaay parce que ñi si nekkoon ñu mag ñëpp parti au pouvoir la nekkoon ñoom Macky Sall ñoom ñëpp Modou Lo Balla Gaye ban jamono ñoom ñëpp booy ñaam ñoom ñëpp waaw ba ñun ñi sax ñëpp mbër yëpp ay lii la leen doon lii ñun ñëpp ay nervi ay lii la ay nervi la nervi te yàlla xam na ni ñun ñu doon xeex ci projet bi dañ cee xeex ba sonn ba yàlla tey indi lii kon nag su ñëwee ba lii nañ jël li ñu doon xeex ñoom ci campagne
comme ñoom Fadam yooyu nañ jël armes yi teg ko ci suuf. ndax yow non ñoom moom wax naa leen ñoom mënuñ ñoo wax lu ñu dégg ndax campagne yi ñoom ñoo fi taxaw ni Amadou Ba la ñu voté li mu gis ci Amadou Ba gis ko ci keneen ak keneen kon ñun sunu lii amul lu ñuy wax ci kii.